sen jaxle na jaxle na to waxalel mako cerno ali wa ali so e waxal mako ali so ha kay fu tunu mo man ha mo tunu mo nu ma taxaw nu ma teddi man ho mo luma ta taga dal bo si jappul duba duba de jaxle na sama bop u bu na ta mon kay munas lay tud munas wa munas lay tud te yal demen bir demen bir ak la bugu ngay tekkul ku def ben zesté def assis munu munu na ba billahi wallahi talay munas duma billahi wallahi talay yalla hamna ay munas yow defal nanka yow li nga def dundu munas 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 billahi munas li nga yakar nekul lol li nga yakar man malako wax billahi ak yalla la ko maksu billahi li nga yakar nekul lol munas man nit bu bax la munas man bonuma munas man nit ku correct la gis nga aduna nak du ñaka moy am yo xamanteni day ñew ci doomu adam munas ni doxna bo yagga mu jekk jekk ra am lu ko dal mu jare fa nek indi kape te tay ko munas jekk ni doxna bo yagga rek xame duggu ci buti mu jekk jekk yi ci bax tay ko munas ni day faka selu ci dara sax webi day nga xam ni li tay ko kon nak munas man il faut yow ngay comprendre ma si man il faut que comprendre ma si man ah bu yagge dina am arrêt de corps si dina am arrêt de corps munas bo mo xolé te meram bi day daw ni nga may xol jëme ma ko mu tagal fe paka bi ñu wax da fawto labiki fawto labiki man dem bi mi fawto labiki dem mo ko dem wa waxtan jëgër ak jabar luy indi pa luy indi labiki nak ah munas bul indi sa bop ay dem pet pet adam yow buñ ko gawon de lan moy sa problème adam man waaw dem bul ma adam de deglu ma ramay wax wo nga ma joto won xaar ba keur lan nga ko xaru ma ha fi sama hinaw la ñoo fi nek bu lu dege ñoo ya xandi leneen ba te du dara yow rew mi am na fi nawle di wër di tak tak suuf ya ngi deg ba ma takke bu sunu jont ya tay mustafa man waxu man bank damay wax tak taw ma la ko ñaan ngir yalla tam deglu ni ko rek la ci suñu problème ba nga tok rek bayima ma wax li ma bëgg wax lepp dama ko not walé yaay def sa choix am waxal touti wax touti dama xam ni lepp la wax nek ma fi amna lo xam man ak yow ñoko xeexol ñen la tool yeen Sénégal daan ni ngeen def bu ngeen nekk nit yalla tek ko ci place mo am dara lu ko neex def bu démé ba yalla dindi lo rek ngeen di ngeen koy wër lan mo problème waye do ma dégg am amu sey kay moy nga dekkal ka dekk ko mais tax mom mo xam ni ki dekkal wa yow lan nga ma def gisuma la gudd gisuma la becc yaang ci medd mi nan few few ya lo livré man fan nga ma gis fan nga ma gis man woowuma téléphone jox ma man la dama dem dubai fan ni doon jël sama bagage yi ko bayyi won lool dafa jé day wax sama bina sama xam nga luma sax wa sama ay té da ngay juk ñu dem kër té lool force ana nga dara ñam na fek ma ngi yëm ci kër nga sax da ngay juk ñu dem kër ga ba da ñoo xalam yu jàng école dégg man la wax dégg daw ma wax daw ma kër ga tay mom dem kër kon nak lañ tok ma wax li man bëgg wax rek acca man na défar wa bëgg na jé fan la koy waxé bu ma nexé sax suunu do fan la koy waxé fi bo tolo non rek nga jëg nga jëg bi nak ah yow yëm nga ma légui dé dégg ma sey bi dañ koy sey ci zaay ma nga sey ci baati ya xam nga ko bëgg ki arama la yow arama ya nek ni waaw da nga dem say bok ak say xarit jay la nga ni na ñew kër gi pour wër wër lu sama suma deglu won sama bok ak ay xarit duma sey ak yow wala di nga de yow mo deglu sama xarit nga ñep xam nañu man na la xam ko won de man mi da contane arama yow gori di nga de arama li ma la defal ci atu ci rew mi yep jox la auto kay dawal legui dal nangu nan auto yeep dal nga de atu bismillah na dem wër ben yoon sey bi tax abare ku nek dem lolou nga bëgg bu de lolou kay ne ma sama sey bu tass ya bëgg mu tass tan tass tan koy sey deggo ma ni sey dang koy sey te ma ngey wakoy sey bu neex du wa force nak la la wax ma mo gi sama gemmi bok ta taw aha nda kren nak mu tam sama bag jidou waaw jidou gis nga nit boko gañi sa gañ bu metti sa dinay dem pepe
Man, don't hang that up.